alhamdulillahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala booy wàcc salal nga ne auzu billahi mina sheytaani rajim nga jàng fatiha jàng benn ayatu kursiyu jàng benn falaxi ak naasi bu fekkee min nga alquran nga tëjee ko fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in ilayhi turja'un parce que aaya boobu loo bëgg a jëmbal yàlla rek awal ci aaya boobu dafa mel ni ok ci portable bi soo bindee sa message rek nga bës ok mu ni fa subhanallazi tudd naa sell borom bi nga xam ne bi yadihi ci loxol boppam malakutu nguuru yàlla yi bi kulli shay lépp wa ilayhi ci yàlla toujours lay dellu nga delloo mbir mu yàlla garanti loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk sérieux bi boo ko lonkee taxaw ci tali bi ci amuloo sécurité jinne yi dañu lay xoolal xam nga lu ñu lay def dañuy fekk benn borom camion 10 tonnes ñuy taf bëti mu ñëw mbëkk la rey la ak sa njaboot yëpp wala ñu taal ko léegi mu tàkk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye fii mu nekk nii sérieux bi fu mu jaar ña fa nekk di dund jinne duñ xam dara fi mu nekk nii réseau bi yëpp képp kuy bind kuy fas kuy sox wala nga am ay xamoo tus ci jamono bi may wax ak yow wallaahi wa rabbul kaaba dara xamuloo ko da ngay mel ni ku dof da ngay mel ni ku dof tànk yaa ngi dégg micro bi da ngay mel ni ku dof mënaluñ ma tus mënaluñ ma dara ku bëgg a mel ni man da ngay gëm yàlla ànd ak wóolu ko da ngay gëm borom bi tabaraka wa taala ànd ak wóolu ko génn ci lépp luy njabar ak xërëm yàlla téye la boppam ci lu yomb waxal dëgg yàlla mu defar la nekk yow rek la ñuy jaamu ci yor la ñuy sàkku ndimbal mu nekk dëgg yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqim ngay bañ lu bon di bëgg lu baax di bañ lu bon di bëgg lu baax nekk nitu yàlla boo dee dem àjjana xaalidina fiiha abadan mbokk yi xam naa ni alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi continuer ba fi mu nekk nii message bi day continuer buñ jógee fii tamit bu ëllëgee feneen la ñuy dem parce que fan yi passé ñoo ngi woon yëmbal Kër Massar Tivaouane Peulh lañ nekkoon démb ci guddi tey ñoo ngi fii waaye nag suba dañu am pause ak gannaaw ëllëg mais gannaawaati ëllëg incha allah samedi ñoo ngi Kër Massar ci terrain bi ci quartier Grand Médine arrêt Sëñ Fallou ci ginnaaw terrain bi foofu la ñuy nekk takkusaan ak guddi parce que foofu laa dal dama jóge àll ba nag ñëw ci cadre borom bi pour jàppalanteeg jaamu yàlla yi parce que gis naa ni Sénégal surtout Dakar njabarkat dañu fi bëri lool ñu war leen a dégradé ak awliya seytaan yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñoo ngi leen di ñaanal yàlla ànd ak leen jégalu bu baax nag waaw di leen ñaanal yàlla képp ku fi indi tawat yàlla faj ko ku fi indi aajo yàlla faj ko yàlla mooy faj aajo yàlla mooy faj tawat yàlla ko yàlla def ci ñun ñëpp nag bismillahi taala kon mbokk yi daara kenn yàlla moo leen gën a si woon tey Oustaz Mouhamed Lamine Diop docteur siyaatna ins wal jinn bismillahi taala Oustaz joxal kii moom. salaamaaleykum wa rahmatulah léegi képp ku bëgg a seetaan programme bi rek boo duggee YouTube nga tàppe daaray kennal yàlla di nga ko gis YouTube ngay dugg tàppe daaray kennal yàlla waaw di nga ko gis di nga fa gis vidéo yëpp incha allah dañuy xeex njaboot ak xërëm di nga fa gis ay jaanu jinne ak yëpp léegi képp ku bëgg numéro 77 362 22 62